salaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina muhammadin alamin wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man ittabaa athaarahum ila yawmi ddin ayuha alixwa alkiram nuxayikum bi asma taxiya wa ashmaliha wa atyabiha wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xam naa ci gàttal rek ak njëkkanteeg waxtu wi xasida gi niñ ko waxee rek bi ñu déggee information bi ñu tàmbali ko lancé ci réseaux sociaux yi bi mu yegsee ci ñun yëg gu ñu yëg ni ay jullit lañu waaye yëg gu ñu yëg ni ay taalibe Cheikh Ahmad Khadim Rasoul lañ ci lañ daal di jëlee baytu zakat xaraf yi ko composé rek ñu daal ci woy xasida gi mu egsi ci Serigne Habibu moom Cheikh Ahmadul Fadal mu rafetlu ko ci moom la jaare bam ni ñu booleeg Serigne Saalihu Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate ngir ñu mën ko fee jàllale. ñu koy sant bu baax a baax suñu wayjur alxaaj Njaase Njaay jànkatu xasida mi ñépp xam boole ñu ak moom. xasida gi nag niñ ko waxee ginnaaw muqaddima bi dañ koy jàng rek ci wolof ngir mu gën a gàtt ngir bokk yi nga xam ni ay bokki wolof lañu gën cee mën a jariñu ngir xasida ak soññee la. bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. amma ba'd fa hadhihi al qasida allafaha akhukum fi llah muhammadun al amin jaa xadim al muslimin wa rattabaha ala hurufi bayti zakat mushajji'an wa mustahsinan hadhihi al mubadara al islamiyya wal insaniyya allati ajadaha al khalifatu al aam lit tariqa al muridiyya wa hiya baytu zakat wallati min ihda al injazat al mujassama fi khilaafatihi al maymuna li ajli maslahati al umma al islamiyya fi Sénégal xaassa wa fi al aalami amma. ginnaaw bi ñu tuddee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci gàttal dañoo wax ni xasida gi ki ko def mooy seen mbokk ci yàlla muy Mouhamadou Lamine Ndiaye mi nga xam bëggul a nekk lu dul rek di surgëb jullit ñi fu ñu mën di nekk. mu doon xasida goo xam ni nag daf ko composé ci araf yi baytu zakat araf fu ci ne mu woy ci muy xasida goo xam dañ ci encouragé ak di ci saluer di ci saluer bu baax a baax initiative bi nga xam ni initiative islamique la waaye initiative humanitaire la muy bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha amal na ko te ànd ci waa Touba ca kanam mu bokk ci benn ci initiative yi nga xam ni def nañ ko ci xilaafaam gu màgg gu tedd gu barkeel gi ndax du baytu zakat rek moom lañ fi def waaye yeneen ak yeneen ak yeneen def nañ ko. su ko defee bayit bu njëkk bi dañoo wax ni baabu zakati mufattahun wa yurahibu bil aghniyaai al muslimina wa yatlubu. ñu wax ni buntub asaka de ubbi nañ ko. buntub azaka lu ñu ubbi la te yamul ci ñu ubbi ko waaye mi ngi dalal mbooleem boroom alal yi nga xam ni dañoo àgg ci li ñuy wax alxina ba war a mën a génne azaka te di jullit mi ngi leen di dalal waaye yamul ci dalal leen waaye mi ngi sàkku ci ñoom ñu indi azaka. mu wax ni yaa ayyuhal jawaadu yaa ahla thara inna al xalifata fi zakati yuraxibu. yow aji tabe ji waaye yow mi nga xam ni yéen ñi nga xam ni da ngeen di boroomi koom na ngeen xam ni xalifa bi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha nekk na koo xam ni fi mu ne mi ngi xemmem loo ñépp ak di soññ ñépp di leen xirtal ci li nga xam ni mooy azaka. mu wax ni tasdaadu amwaalul muzakki maalahu wa yutahhiru llahu al fuaada fa yanjubu. amul sikki sàkka ci ni alalu aji azakaal alalam amul sikki sàkka ci ni alalam dafay dolleeku te it yàlla dafay laabal ab xolam mu mujj nekk ku baax ku set ku sell ni ko alquranul karim waxe xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. ma wax ni kon ayna al muzakkuuna alladhina nisaabuhum qad tamma baytun lizakati al matlabu. waa ana ñi nga xam ni dañuy génne azaka te mooy gaa yi nga xam ni seen nisaab mat na. loolu duñ ci guddal incha allahu taala borom xam-xam yi war a waxtaane azaka dinañ leeral lan mooy nisaab ak xeet yi mu am ak façon nisaab yi am. ma ni nag ana ñi nga xam ne ni dañuy génne azaka te seen nisaab mat nañu xam ni kat kërug azaka mooy sàkkuteef gi ñuy sàkku ñu def ko fa.
labbu nidaan yus'idu alfuqaraa man minkum iza tamma nisaabu sa yajlubu ma daal di wax ni wuyu leen kon woote boo xam ni waaw wuyu leen woote boo xam ni nii dafay texeel dafay satisfaire ñi nga xam ne ay pauvre lañ ay woy ñàkk lañu wuyu leen woote boobu képp koo xam ni nii sa nisaab mat na daal ñoo ngi sàkku ci yow la nga yor nga indi ko def ko ci baytu zakat ci gàttal daal xasida gi noonu la continuer zeynu shu'ubi huwa taawunu baynahum wa bihi alfaqiru yanaalu ayshan yaxsabu waaw ñu wax ni peuple yépp daal nañu xam ni la leen di taaral di leen may doole mooy dimbilante ci seen diggante te mooy tax tamit faqir yay dund ca peuple boobu seenug dund mën a nekk dund gu naat gu neex zanat xalifatana bashashatu wajhihi min rahmatin fal muntaqa la muhazzabu ma wax ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii day li nga xam ne nii mooy taaru kanamam ak mbégte kanamam ngi nga xam ni ci yërmande lay jóge nañu xam ni moom ku yërëm ñi nga xam ne nii ay woy ñàkk lañu te moom it ku ñu waajal la moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha kam min kaibin aw faqirin aw yatimin jaahu fa aanahu la yakabu ñaata ci ajitis ku nekk ci jafe-jafe ami problème ñaata ci way ñàkk ñaata ci yatim ñoo ko dikke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu dimbali leen ba amatuñu wenn tiis te loolu bu yàggul rek woote bi mu woote ni soxlawuma kuy joxe waaye kuy laaj laa soxla loola seede la ci ma daal di koy tëje ñaari bay di wax ni afkaaruhu aanil xalifata fi l watan wa li shaabihi dawran kabiran talabu ay xalaatam ki ma jubloo wax mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalaatam yépp ci réew mi ak peuple bi dëkk ci réewu Sénégal mi ngi jouer rôle bu am solo ci li nga xam ne ni mooy peuple Sénégal taaja salaatillahu albasahu nabi bi salaamihi ma daama xarfun yuktabu kon nag maa ngi ñaan mbaxanem sëlmal julli ak sëlmal yàlla na ko yàlla solal yonent yàlla Muhammad mu ànd ak jàmm li feeg rek ab bindkat a ngi bind li nga xam ne nii mooy aw xaraf ci fooy loolu mooy xasida gi nga xam ni bi ñu déggee li nga xam ni mooy lancement wu baytu zakat suñu xel dafa daal di jëm ci ñu yëkkati suñu xalima daal di ciy liggéeyal ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul su ko defee ñu ngi sant bu baax waa Touba ca kanam di saluer seen liggéey di ñaanal borom bi subhanahu wa taala teg leen loxo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.